mbokk yi ñi ñi top di ñu ci furu di ñu top su sun sen bi di Buzz Total TV ñu leen di wax way leen tay abonné tay partager tay like vidéo bu baaxa ba melni ki seen ka ki di maître ngañ dem touré dikkan na ci situation politique bi di li ñal walu Sénégal dikkan na ci ay cadeau yu am am solo mom maître ngañ dem touré nak mu xamal ne nak justice bi nga xamantene ci ñam dafa teddewul ñaxanday tedde am ku maam nday ak ku mu amul nday justice bi nga xamantene ci ne ni mi traité ni nek ci opposition bi ak ni mi traité ni nek ci pouvoir bi nekul ben lol nak mom ngagn dem touré nak met nak trop ba taxna mune li di sen parti bi di passé fo dossier maye dar tax ñuy waral di def lol nga xamantene ci ne moy sen rassemble bu mag bobu ñu bëgg def lakatos ak sen doxum ñaxtu bobu ñu bëgg def la 15 ci 46 département yep yu nek ci bir rewum Sénégal mom maître ngagn dem touré lol nak mo waral ñu bëgg def lolou ndax da no japp na rek sen suste bi di à Sénégal dafa teddewul ñaxanaay ñi mi traité ñi nek ci pouvoir bi ak ñi mi traité ñi nek ci opposition bi dal dafa teddewul ñaxanaay lolu mo waral sen doxi ñaxtu yoy certification yu mel nonu la sa joxe mom papa ngeen dem touré mu ko doon def lepp émission fele ci